ah dafa deful sant bi ah ok fay waaw ah ah kay sama carte d'identité laa ko joxoon xam nga gars yi des fois dañuy yàkkamti rek waaw d'accord maaleykum salaam madame Ndiaye sant bu baax donc am nañ mbégte ak contentement bu baax a baax ci yow parce que gis nañu yaa ngi utilisé bu baax a baax mais sant bi njëkk da mooy sa problème dégg nga. day na waar loolu. voilà sant bi date de naissance bi ñaata la ñu defaral la sant bi. date de naissance bi. oui. le 25 1969. d'accord 25 69. waaw. code bi da gis nañu da nga ko changé woon de bi nga koy duggee bi nga ci defoon ak bi ci nekk bokkul. ah bon. lan nga si mujjoon def. madame Ndiaye yéen ñaar xanaa jëkkër ak jabar ngeen. deal bi baaxul de madame Ndiaye. lii kenn la rek góor la. ah ah moo changé voix bi guerrier nga nag non copain jigéen ñëw bi. copain kontaan naa ci yow guerrier nga. donc par yow loolu du dara. te mais damay yónnee ndox mu sedd léeg-léeg dégg nga da xam naa ne yaa ngi rey gars yi. nguuru jomaay gi lañuy sargal rek. xam nga man mi nga xam ne damaa jël ay millions di ko def ci wéef sama xel mi nayful ba tigoo di ma woo naan ma wéefu la woo ma koy wax li may def yow it. papa Youssou Ndour de woon nañ ko jot ko def na ko. non bu bokkul déggoo li ma la papa Youssou Ndour maa ngi moom mën na maa mag waaye sama xel mën naa gën a ñaw xelam. kii rek kii bëgg xaalis rek. waaw mais yàlla baax na yàlla na ngeen yàlla defal jàmm ba ngeen am leneen ba bali. amiin yàlla. waaw mu nga kontaan naa ci ni nga nangoo quoi ci ni nga nangoo saaga woo defoo dara quoi. non noonu la nangu naa. en général gars yi dañ lay woo jéem loolu nga wax ñu saaga la affaire yooyu. amul njëriñ saaga amul njëriñ. mais voix bi noo koy defee voix jigéen bi defaat ko ma dégg. allo salaamaaleykum. non wuy ma yow def ma copain dégg nga def ma copain dégg nga ñoo far naa la def ko nga yow. amal jàmm jaajëf.